parce que képp kuy liggéey social état ngay jàppale maire yi ngay jàppale donc moo tax ñun ñu ngi koy rafetlu taxawaayam ci suñu côté ak ci ginnaaw raay ak ci Sénégal parce que nag xam sa bopp weesul nga xam sa liggéey di ko def di jàppale sa doomu gox wax dëgg yàlla mu ngi ñu jàppale loolu dañ koy rafetlu bu wër di wax ne li ñuy def nag dañ ko def pour parce que dañ ko war def pour population bi ñun doomu ginnaaw raay lañu doomu Sénégal lañu li ñu def dañ ko war def parce que Sénégal moo ñu formé moo ñu jox li ñu jox donc bu ñu amee dara def ko waa population bi loolu daf ñoo war loolu dafa war képp kuy juddu ginnaaw raay ku juddoo Pikine ku juddoo Sénégal xam ne population bi loo am jàppal leen ñëpp lu ñoo tolloo mais mën nañu fexe ba ñëpp amandoo lu rëy wala lu tuuti loolu c'est important loolu nag mouvement action bi ci loolu lay dox moo tax ñëw fii jël ay famille ñaar téeméeri famille jox leen ko 100 téeméeri famille jox leen ci suukar diwlin ceeb ak mois weer bi di ñëw également dinañ ko defaat ginnaaw raay dinañ ko def également yeneen gox ci Sénégal loolu bokk na ci ñi ñuy liggéey ci wàllu action sociale bi wàllu éducation jàng bi wàllu faj mi wàllu lépp li nga xam ne daal day jëmale askan kanam day jëmale doomu réew kanam loolu la ñuy dox di gërëm bu baax encore maire yi Pape Diamé di ko wax ne sa liggéey rafet na